bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf. أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبد واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki daara ji waa at bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara fas yéene dikk ak yéen ci seen xikmatul yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam seen mbokk Saalihu Si di leen ko defal tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo te mooy àggale li ñu doon barkeeloo démb ci Cheikh Abdul Ahad radiyallahu taala anhu jàmbaari Serigne Touba ja te liggéeyaloon Serigne Touba ci murid yi te liggéeyal murid yi ci Serigne Touba amel ko ak pay murid yi tamit amel ko ak pay Cheikh Abdul Ahad moom day Serigne Touba dafa waxoon ne am naa ci moom yaakaar joojee nag moo mas a nekk ci pas-pasam mas a nekk ci pëseefam ngir bañ koo tas te tasut mu doon koo xam ne itam na Serigne Touba defoon yonante bi sallallahu alayhi wa sallam la def Serigne Touba muy jox ko léppam bañ a desal dara ci am na xasida yu mu bind yoo xam ne ci arab la ko bind am na ci rek bayit bu muy wax ne jox naa la sama lépp yow Serigne Touba ci lu dul ma ciy desal dara a'taytuka al-yawma bil inqitaa'i kulliyati kon kooku pas-pasam ci Serigne Touba pas-pas bu dëgër la daana wax ne itam man de dañu ma liggéeyloo ndax Cheikh Mamadou Fadal mi ma wóotu magee na sama ndey juróom-ñetti at kon kooku ku teel a am passif la te teel a xam responsabilité te teel ko nangu itam lim liggéeyal Sëñ Tuubaa nag kenn mënu koo lim mëneesu koo lim mëneesu ko xayma kon barkeelu rek moo ci mën a am waaye bokk na ci lim ku njëkk a liggéeyal mooy yaral ko murid yi maanaam liggéeyal ko ci murid yi ci jubbante leen ci tegaani leen ci yoonu siraatal mustaqim ndax Cheikh Mouhamadoul Moustapha moom li gënoon a doon yitteem ci murid yi mooy dajale leen ndax bi fi sëñ bi doog a jógee kat ak tasaaroo amoon na ndax tiitaange ak ñenn ñi nga xam ne ni itam sëñ bi doy na leen bañ fees waaye sëñ Cheikh Mouhamadoul Moustapha dajale na ñëpp murid yëpp ba nos leen ci ak buum Cheikh Mamadou Fadal yitte mooy faj aajoy murid yi zaahir ak baatin néew na ko jamonante ak sëriñ Fallou te néewut sëriñ Fallou ma defal nangam wala moo waxoon nangam wala yooyu Cheikh Abdoul Ahad yitteem ji gënoon a rëy mooy yar murid yi teg leen ci aw yoon fekk itam Touba muy village mu def ko ville gannaaw bu ko liggéeyee ci murid yi itam liggéeyal ko ci dëkk bi moderniser Touba jumaay Touba it mu def fa jëf joo xam ne ni jëf ji yéem ñëpp la ju rëy rëy jamono jami woote di laaj milliard ak genn wàll am na ko ne woon sëñ bi daa xamul milliard mu ne ko diw xam naa milliard de mooy junniy million yow yaa xamul sëñ Touba liggéeyal sëñ Touba lu ñuy wax kër mag moom nga xam ne ni kër doomi sëñ Touba yi këri góor yàlla lañu woon ba tax na bu masaana am gani àdduna wala yu demee noonu ngir fu ñu leen dalal daana xaw a jafe mu defar kër sëñ Touba muy kër mag moom hôpital ba mu def ko Touba marché Ocass mu yeesal ko Aynul Rahmati daaray Kamil autoroute poste bu ñuy mandat di fa defi lettre gendarmerie forage rakkam yi nga xam ñoom la bokkal sëñ Touba it ku ne mu jàppee la sëñ bi digal magi taalibe yi rawatina Baay Faal yi ñu defar sa kër def ko ba mu doon makkaan moo xam ne nii danga fa mën a nekk loolu liggéey bu rëy rëy la kon si ab liggéeyam ku toogoon fi di ko lim mën nga fee fanaan mën nga fee yendu waaye gannaaw nag xikma la ñuy jaxlale te moom ab xakim la woon ku bari woon xikma ñu barkeelu ci xikmaam yooyee tuuti ngir yóbbuloo ko ndax ñu jariñoo ko Cheikh Abdoul Ahad daana wax ne xel mu ñaw lool te rafet lool
te gudd lool nee na wecc na ak wilaaya waaye nee na xel mu ñaw lool te gàtt lool te ñaaw lool wecc na ak seytaane waaye xel mu ñaawul rafetul wecc na ak ndof. Cheikh Abdul Wahab daana wax ne nit war naa xàmmee lim moom ak lim bokk ak lim doonul dara. lim moom nee na ko téel boppam bu dëgër, lim bokk na cay diisoog ñam ko seqal, lim doonul dara na ca maandu. Cheikh Abdul Wahab daana wax ne ñett rek ñëw ci man, muy ki fi yàlla rek andi ak ki fi am andi ak ki fi daraja andi. nee na ki fi yàlla andi waxtaanal ak moom ci yàlla rek, ki fi am andi jox ko te dig ko, ki fi daraja andi bu ñëwee bul wax ak ku dul moom. Cheikh Abdul Wahab daana wax ne kuy wax ne bala maa ànd ak nit mu mel nangam doo bëri ànd, nit ñi da nga war a ànd ak ñoom sa jikko te balee nag seen joj. Cheikh Abdul Wahab daana wax ne bul bañ ku la xeeb waaye bul nangu ku la yab, ndax ki la xeeb moom lim gis ci kaw rek la lay xeebee, waaye lañ lay yabee nag yaa koy def. Cheikh Abdul Wahab daana wax ne man duma gaañ soxla mooy nit ki diis la soxla junni nga jox ko téeméer mbaa ñaar téeméer da ngay gaañ soxla sa te doo ko faj. nee na man soxla faj ko ba mu wér laa ca xam. ba tax na ñim daan téye ñu bari ci këram bu ñu masaan a am yitte dafa leen daan téye ngir kenn ku nekk mu mën laa fajal sa soxla. am na ku mas a jógee Njaareem am ay ku mas a jógee Dakar am ay yitte ñëw mu téye ko ay fan ba muy dem mu jox ko enveloppe yeewi ko mu demee ba ngaabu mu xool enveloppe bi muy téeméeri junni mu ne kim àndaloon nañ dëpp ndax sëñ bi dafa juum. bañ dëppee sëñ bi ne ko diw da ngeen a demuta mu ne ko ñun de Màkke doon nañ dem waaye dañoo gis ne daal li nga ma jox damaa yaakaar danga ciy juum. mu ne ko diw juumuma ci de, soxla bu gaañul fa mu jógee du jariñ fa mu jëm. Cheikh Abdul Wahab daana wax ne barke soo ko rañaanee bu jatt la, wërsëg boo ko gàttandoo mu dëpp, daraja boo ko jëndee mu xàcc, jàngoro boo ko yarale mu weer la, ab juddu boo ko yokkee aw làmmiñ mu des. Cheikh Abdul Wahab daana wax ne nguur soo ko falee sa bopp mu folli ko, ak mbaadoo la boo ko sooxaalee mu gaañ la, am soo ko foyee mu yàqu, waar soo bëggee mu àgg bu mu yaatu, soo toogee te sa toog jotut bu sa toog jotee da nga jóg. Cheikh Abdul Wahab daana wax ne lu waay di wut te wutee ko yaraki teggin dana ko am, lu waay am te téye ko yaraki teggin du ko ñàkk. koo xam ne loo wut am ko nag te loo am doo ko ñàkk léegi nga bari la, kon dénk naa leen loolu muy seen alal. Cheikh Abdul Wahab daana wax ne ci laajam yi ak i tontu lu gën a yëkkati ko asamaan aw fen, lu gën a yaatu suuf dëgg, lu gën a wow aw doj xol buy dajale alal, lu gën a doy ndoxum géej doylu, lu gën a tàng sawara xolub ku bañ ku baax. xolub ku bañ ku baax day moom lu metti la, loo xam ne nii nattub yàlla la wala mbugulum yàlla la, yàlla na ci yàlla musal. Cheikh Abdul Wahab ku bari woon njariñ la, ku bari woon ay xikam la, ku liggéeyal sëñ Tuubaa ci lislaam la, ku liggéeyal sëñ Tuubaa ci murit yépp la, ku liggéeyal sëñ Tuubaa ci murit gépp la itam. ci loolu la nekk ak dundam gépp nag, waaye rawatina nag bi mu wutoo Sëriñ Tuubaa 1968 ba 1989 ba jógee fi ci diggu gàmmu fukki fan ak ñeent mu tolloog weer wu leer naññi ci Tuubaa belal, ndax dañ ne weer ñetti tur lay am na xilaal, am na xamar, am na badar. xilaal mooy buy doog a fenk, maanaam buy doog a fenk wala boog buy doog a feeñ. xamar mooy bu demee ba rooron bi mat, maanaam bu demee ba wër waaye nag yëkkati ko gut. badar nag moom mooy bu demee ba nekk ci digg asamaan nga xam day leer nañ ñi, mooy tolloog fukki fan ak ñeent. kon ab liggéeyam loolu lépp loolu da koy seede. wax nañ ne guddi gi nga xam ne itam ci la wuy ji boromam de guddi altine wala fajarug altine fekk nañ xasida gam doon déglu wala bànd ba mu doon déglu nga xam ne ni ay xasida ci nekkoon, ndax dafa daan déglu alxuraan di déglu xasida. bayit wa ca mujj rek day seere ab liggéeyam. waajaxtani bi rada baaxin lahu karamun yaa man kafa umri maa fihi xusraan. Sëñ Tuubaa day wax suñu borom ne ko yaa ma jubale sa ngërëm ak sa taraanga, kon loolu ngërëm la yóbbaale yow mi nga xam ne nii kat fegal nga ma ak perte ci sama dund.
kon ñoo ngi siyaare bu baax a baax Serigne Sidi ak waa kër Cheikh Abdoul Ahad yëpp di leen ndokkeel ci bis bi waaye di ci ndokkeel it suñu bopp di ci ndokkeel mboolem murit yi di ci ndokkeel tamit mboolem jullit ñi yàlla na suñu borom fayal Cheikh Abdoul Ahad te taas ñu ci barkeem. xikma nag day tënku yaa koy tënki ngir jariñoo ca rajo day sekki moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ca wuy ba buy baa lay jariñ kon wuy wi ñëw na gaañi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi ñëpp tiim ko ñii màcc ñii notari ñii njambaan ko ku féete woon naa nit na ngeen seggal ko in uridu illa al islaaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.